leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte yow. Berta di nga nekkoon Rox bàyyi ma ah ci Berta. waa ci Berta heure bu ma demee xale yi génn heure bu ma demee Berta rek tubaarikàlla xale yi dañuy génn da nga ñàkk kersa garaamu or bi fi mu toll nga di ko jëndee nii ku ñàkk kersa nga ñoo yey nag. ndax mu ngi noonu tubaarikàlla moo tax mu ngi noonu rek ngay jaabante nii di ko jënd di ñëwaat nii ñoo yey tàkk nag. waaw mu ngi noonu nag tubaarikàlla ñoo yey tàkk ma wàccatee fekk sans message sama di ñu may saaga ay ndey maa tay de nekk leen ci jàmm maa ngi ci suuf dañ lay saaga ci suuf yow ragaloo loolu lañ may saaga kii nee na Rox sa Adidas bi man kay Balaar may téléphone baa doon sonné kii lu mu wax mu ngi noonu daal tubaarikàlla incha allah xam naa ne ajaratu may njaay sama waa ji xam naa ne incha allah bu ñu taalaatee dañuy ñëw ci goitre bi nga xam ne mu ngi def revanche. surtout te goitre bi li koy indi yëpp parfum good kii kan la Zeyna waaye kaani tëmbal sama doom ji nuyu naa la animatrice bu Rox la voix du waa kii du Mama Diatta nuyu naa la magi GP bu Rox ndeysaan sama xale yi dañ maa bëgg waa kii du Mama maa ngi nii de lay re yow waa Mama Diatta mère bu nekk toog maa ngi nii mère bu tojotoo baa ngi nii kii du borom saaku greffage bi yow ma ne maa ngi nii saaku greffage maa ngi nii saaku greffage maa ngi nii Mama Diatta maa ngi nii waa Mama Diatta nga mën a sañ maa ngi nii Mama Diatta nga laal beige ci suuf waa déggal lii waaw waaye ndaw Zamba nga jekk dégg la nday xoolal virgule bi yow taas mbaax rek ndawanal moo ba pare Mama Diatta déggoo xoolal ma fecc mu bon mi muy fecc nga yàq daaneel bi nii dayoo ma la dara waa Mama Diatta nii nga def waa ma xool sa ñaari tegale gees bien loo yow nga ne déggu loo maa ngi nii Mama Diatta puma nga laal ci kaw de laal gees ci diggante bi daa di laal ay basket lii de naayig la xam nga ne naayig bi boo ko xoolee xam ne du naayigu turki ndax fi mu toll nii virgule bi dafa xool soow xam nga ne lii bu doon foo naayig la virgule bi day xool jant bi waaw piment la de bii de original la ndax segg bi daa sote yii bokkut ak piment yooyu nga xam ne segg bi daa ndërmeelu ci suuf. nee nañ man du ma sañse aw ma yére aw ma gërëm ay waay Mama Diatta ofal loolu loolu xoolal géemu TikTok la. tubaarikàlla non bul dugg foofu tubaab nee na aw ma gërëfaas Mama Diatta tubaab nee na aw ma yére aw ma gërëfaas Mama Diatta nag yow nag man lii moo tax du ma jubóog yow aw ma yére aw ma tubaab nee na qui se justifie qui s'accuse aw ma yére aw ma gërëfaas yii boo koy wax dañ naan dalaa metti de Mama Diatta bul yàq sama geer nag kenn du geeree noonu yii boo koy def nga jekk jonga ma yor tey noir déggal loolu tubaarikàlla xale ca rek meew nga rek waxaat ko dama ne la jël ma gros écran waxaat ko def leen Mama Diatta gros plat jël ma écran bu mag def leen ko gros plat waay boo amee te amoo xaalis tararan demee ni te amoo dara doo ñëwee kon am xaalis yow ragalal te sant yàlla nga am tam du dara ñàkk tam du dara tarararan tandan tandan lonkal mën ko lonkal bàyyi kontaan naa ci yow nitu jàmm nga jàmm rek nga am yow nit ku baax yàlla da lay defal jàmm Mama Diatta yi boo koy def dañ lay nit ku bëgg nit donc dañ lay ñaanal yàlla defal la jàmm rek
ah sa waa yow tim sama yi nga xarit xamante nga ne ndeysaan taxawal tuuti ma wax la bu ñu jàppee ba tey bàyyiwul taxawal déglu ma Mama Diatta waxal ma ne ko waxal maa lay dégg daa am appel sama live bi day dagg dañ may waa tim wax signalé si nuyu naa kaani leen yéen fuego ñëpp ziar leen yaa may dégg maa ngi nuyu ma sa ni yow góor sa xarit muy ma ni yow kii nuñ ko muy kan ma numbe maa ngi koy nuyu bu baax kan la ma numbe waaw di ko ma wax numbe merci waaw ma numbe koo koy waaw alaaji gis ma naa ne numbe def na sama waa ji ma numbe tubaarikàlla yàlla na ko yàlla fay maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm dëgg la ne ko waaw yaa ngi défendre ku baax yaa ngi défendre ku gore yaa ngi défendre ku buggul daray fitna yaa ngi défendre koo xamante ne bu matte da koy dagg muy man Diatta Ndiaye daray ki ñaan aw ma ko waaye su ma mattee dara dama koy dagg kenn non man musuma gis xaaral may wuyu ma defante man wuyu ma man ah déglu ma Mama Diatta tuuti yow waaw nit waxal ku baax nga kaay ma expliqué la yow nit ku baax nga man sama xarit nga sama yaay nga daw ma ci yow dara parce que wax dëgg yàlla ci lu ma nekk da ngay génn nga defal ma vidéo nga soutenir ma est-ce que yaa ngi dégg ma di la wax ne la erreur nit ki des fois da ngay def erreur humain ñun ñëpp ay erreur lañ humain mais am na loo xam ne da ngay dem nga jàll ci leneen yow nit ñi dañ laa xam ak benn contenu wax politique wax sa xalaat wax li nga xamante ne ñi la bëgg ñu ngi lay bëgg ba tey parce que mënoo tontu ñëpp kaay ma wax la mbir day am fu muy toll bu dara amee yow Mama Diatta war ngaa yàgg ci réseaux sociaux yi ku ci nekk danga ciy pëttaxluwaale gis nga yooyu da ngay def tekk nga toog nga jàpp sa ñàmbur yow ku la xool xam na ne doo ragal mais tey bu fekkee benn fel boo xam ne dafa bëgg a jaay ay melasam melas yi mënta jar il faut mu taf Mama Diatta pour wax ci histoire bi ak li xew bu ko defee laay fam yéeg bu ko defee mu génne ay nep-nep daa di génne ay tulakuna génne ay melas ne melas yaa ngi nii tulakuna yaa ngi nii jaayaale ko te bu noppee wax ci Mama Diatta live bi 300 personnes fay nekk il faut être intelligent bàyyil maye loxo bul maye loxo bul mayeeti loxo bul créer kenn yii bu amee da ngay toog rek bu ñu waxee après dañuy dem jàll ci leneen ku ne xam na ne TikTok bi fii ku nekk da ngay tegg nat fii ñëppay tegg nat man li may dégg doo ko dégg mais man du ma mayee loxo parce que man ñi ma formé dafa bari yow xam nga fii tey boo rëkkee sa live wax ci rok 7000 dañuy taxaw 8000 waaye boo noppee prononcé sama tur mbaa xam nga ne 200 sax doo ko am kon loolu kay sant yàlla la léegi nag yooyu dañ ciy wax bëgg yow it nga amaale importance génne tontu leen bu ko defee yow nga former benn nit boo xam ne may ko loxo créer maanaam daal créer mu ngi noonu l'usine de fabrication est fermée yow bul wax ki nga doon parce que ñi la jege xam nañ yow yaay kan nit kuy vivre boo ko xoolee di nga xam ni kii mu ngi dund normal amoo looy justifier kenn perruque yooyu bu ma fekkoon sax doo ko génne barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp lan mooy perruque du dara yow tu es toute belle avec sax renversé nga dagg sa bopp sax dangaa rafet parce que femme Afrique pour toujours tu es ma Mama Diatta nga nekk ci safaan nag ak ci loo mënti nekk yow xam nga ne man dama lay support mu ngi noonu kon nag ma di la wax ne la focusal avancel mu ngi noonu nekkal ci leneen mu ngi noonu waaw ma maman d'amour ma sœur d'amour je t'aime Rote Quiero ich liebe dich I love you. waaw moi aussi fii dafa bari bruit te damay dox te day taw moo tax. ok merci à vous merci à tout le monde merci Rox yow sama nit nga du tey yàgg na. donc man bi ñu jàppante ba tey bàyyi ñu parce que dañu xuloo rek ci WhatsApp bi dañu xuloo rek ñun ñaar dañu xuloo rek mais sama waay nga kontaan naa ci yow nekkal si jàmm jërë ngeen jëf. waaw ok. merci beaucoup. dëgg la. non non. non non yow ñoo far. sama noonu parce que léegi man daa mel déggu
attention toog nii rek am di dem koy kii ne xam nga li tax man la posé waa dafa am fu mu laal waaw Sapa Gana Birane Diop waaw waaw foofu la teg baaraamam fu mu toll nii ñi sant Diop ñëpp bëri wuñu dañoo bëri nag waaye ku ci nekk ak sa branche dëgg la de xam nga man la joor Diop du sama maam déedéet Diop laa sant de waaw waaye du sama maam dama bokk ci Sapa Gana Diop ak sa maam Gana Diop Mari Ngoné Linguère Diop laay la continuer dégg nga lii na mir amaan na duggaan dégg nga lii aka bari duggaan na feneen déglu ma waa tey dama ne askanu Njóobeen yëpp seen xol dafa sedd ci parce que yow woy bi nga sulli nii man mësu xaw ma woon sax ndax woy bi existé na yow laa seen rek nag teg ko yow yaa tax ma teg ko dama la seen rek teg ko Sapa Gana Diop sa maam Gana Diop waaye bii yoon dafa ñëw ci Njuga Ñoro Njaay Saala Xaari Ngoone maa Gana Birane Diop ana jaay ni jaay ni ak Njóobeen ay kan lañ waaw maanaam Njóobeen ay niveau la mu ngi dem ci niveau 1 niveau 2 niveau 3 niveau 4 xam nga am na ñoo xamante ni
maanaam yuga mi ci pay foofu la ñu jokk yuga mi ci pay yan ma mi ci ne la Yirim Samba Sa Diop ñu ko ñoro Njaay waaye nag fi mu daanelee moom Ndeye Marie Ndiaye Gawra Mama Rox dafa ñëw ci directement ci ñu ko ñoro Njaay Saala Xaari Ngoone Maagaat na Birane Diop noonu la ñuy loolay ànd bu sincère mais da ngay ànd ak nit bu la nee sa bët bi suufa ngi ci rek nga mer lépp loo ko xamal yebbil ko ana ànd gore man maay xuloog sama nit te lépp lu ma ko xamal duma ko génnee man maa fi guerre ak Dior Dieye ñaata atu guerre 4 ans de guerre est-ce que gis nga audio bu ma génneel Dior Dieye est-ce que gis nga audio boo xamante ni sekkoon naa ko gor soosu daan waxtaan ak moom ñaawoo ñëw ba ma utiliser la nga xamante ni dama ne ku weet jëw sa nawle kuy wax ak koo ki nga wóolu ay Mama Rox li ñuy waxtaana ma ak yow bu ko réew mi déggoon dëkk ñu bari dañuy takk buum xaru nga nekk nit ci tour rek gis nga bu la yàlla baaxalee ba nga baax képp ku bon yitteel du la mën a bëgg loo gën a baax dama ni Mama Rox ki la bañ ngir sa baax loo gën a baax mu gën la bañ waaye dama ni sama yaaya baax jarul di wax déedéet doom ju ci màgg doom ju ci màgg rek da ngay dëgg sa dëgg yi nu ndey merci beaucoup chéri porté pourquoi foo dem siggi pourquoi foo dem siggi wallaay lan moo tax foo dem siggi ñoom fu ñu dem duñu siggi te moo ne ñoo la ëpp alal nee nañu ñoom la yàlla gën a teral nee nañu waaye boo ñëwee ci sa simplicité doomu aadama kenn mënu kaa jënd gi dama ni doomu aadama kenn du ko jënd man nga dama ni as gor kenn du ko jënd dama ni as gor bu gorewee alal mënu ko jënd man ngaa yor lu dul jeex nga organiser sa xew mu rëy organiser sa xew mu rëy nga jënd say chaise man ngaa luyee say baas baa nga jënd ko man ngaa luyee sa animation baa nga jënd ko man ngaa luyee say oto ak say kaar waaye nit yoo mën a jënd ba feesal sam xew dama ni loolu yombul de déedéet yombul ànd boo xamante ne dañ laa jënd ndax gaynde buñ la noppee may gaynde nga noppee waxal ko lu baax dëgg la de ak chèque gi nag bul forcé kenn àndandoo Mama Rox déedéet ànd kenn du ko forcé dëgg la de barki ak di fay naan taal leen panel yi waaw di fay di fay fii 500 euros fii naan taal leen bu kenn wàcce bu fi wàccee na keneen taal waaw xoolal taal bu ñu bëggee daal am conscient tranquille xanaa xamoo Mama Rox leen na laa la gën a faawee xam nga muy lan da nga am paix intérieur te ñoom amuñu paix intérieur déedéet xam nga lan mooy paix intérieur billaahi paix intérieur boo ko amee dara du la yëngal bu àddina doon daanu yow mën ngaa teg say kinna laam di fecc di def di ambiance nekk ci la neen yow doo stressé wu billaahi mais ñoom dañoo amul paix intérieur billaahi lu ne ñu ngi koy def ngir yàq la lu ne ñu ngi koy def ngir toroxal la lu ne ñu ngi koy def ngir nit ñi bañ la te mënuñu laa bañ pourquoi lan moo tax seeni pexe du ànd tëj nañ sa rakk kaso nga génnee ko ca kaso ba ñu defal la ku monté ne yaa tàllu kër jàmbur te yow mbóot doo ko rey doo rey mbóot man mii di wax nii ku ma gis da ngay foog ni bànday wax maag yow ñoo yam xol lu dagg boroomam lay fekki suñu xol yi yéenewuñu doomu aadama lu ñaaw barki yàlla ak lu ñu mën a wax ak lu ñu mën a def yéenewuñu lu bon mu dal doomu aadama waaye ñun ñii dañuy am déception fu ñu toll ku ñu defal lu baax nga war ñu ñun ku ñu àndal teral la nga trahir ñu dëgg la ñun trahison moo ñu sonal billaay waaye nit mënuñoo liggéey ba jàpp tapate leen laay fi ñu bëgge nit mënuñoo liggéey ba jàpp ñu barki salatul faatiha dama ne du lu ñu takk du lu ñu naan ñaan yi la mais dama ne la suñu xol moo ñuy wàllu yow de duggoo ci oto këppoog moom déedéet amoo fi ay ndogali yàlla ba nga fi xewee ba léegi yàlla suturaal na la yaa ngi am sa sutura yaa ngi am sa salaam dama ni nañu def analyse bi rek yaa ngi si jàmm de ñoom ñoo nekkul ci jàmm salaamaaleykum Rox wasalaam maa ngi lay nuyu mu dugal waa
waaw maa waaw ngi lay nuyu di la ziar di kontaan ci waaw yow bu baax. maa ngi lay nuyu merci beaucoup waaw wax dëgg yàlla ñëpp la bëgg yow. ñëpp la bëgg ndax tax man moom wax dëgg yàlla. kii si suuf nii dama ko bëgg moo tax man ku mu bëgg ma bëgg ko. Soko dafa baax ndax lu ku bëgg wax ci nit lu baax rek. man su ma bëggee ku bon sunu ànd du yàgg. wallaahi gis ma ànd ak moom mu yàgg kooku góor la gis nga Rox mi. wallaahi barki Seydina Muhammad. ku mu gënul ci TikTok bi gënuloo ko. billahi wallahi barke alxuraanu karim billahi wallahi barke alxuraan barke alxuraan. nit ñi dofuñu. nit ñi ñoo moom seen làmmiñ dofuñu waay. lu waay def ci lu baax nit ñaa ngi koy wax. te chaque jour man yàlla dafa dew ne lu baax rek laay déglu ñu baax rek laay déglu ñuy wax say wax. kon nag Rox fi nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyi jig na la. ndax ñu baax ni rek la bëgg nag. ndax nit ku bon ànd ak ku bon ku bëgg ku baax rek bëgg ku baax. waykat bi wax na ko waaye dëgg la. loolu man lu ma leer man dama laa bëgg. ngir Soko mii ndax Soko lu baax rek lay bëgg moo tax mu bëgg ko. ndax ci biir waxam dina wax ay waxam mais boo ko dégloo nitu dëgg la te nitu dëgg rek te mooy dëgg te dëgg la yàlla gëm. dëgg la yàlla bëgg. ay fen la yàlla njëkk a sib lu tax yàlla sib fen ndax fen lu ne xaj na ci. fenkat kuy fen ku ne. lu ne mën nga ko def lu ne mën nga koo mel mën nga njaaloo mën nga wax lu bon mën nga def lu nekk mën nga iñaanee nit mën nga soxoree nit. ndax fen moom moo ëmb lépp ndax yàlla nañu yàlla musal ci fenkat nag buñ takkal garal yàlla nañu yàlla musal ci ñooñu. yow nag ba nga baaxee ba tey bonoo wax dëgg yàlla nga xam ñu baax ñi bëgg ñu baax ñi bëgg na yàlla na yàlla fal cat. amiin fa nga jëm yàlla na fa yàlla àggale la ci jàmm ak salaam. waaw li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal. merci beaucoup Soko de gars yi nee nañ merci beaucoup waay chéri am nga kii Soko nee nañ gars yi de nee nañ buñ la dagg nee nañ Soko lim doon waxtaan solo. non maanaam sama papa ji nuyu naa la. waaw jaara fay naa la maa fi. Rox nuyu naa la. waaw. Rox li la jaara ci loo nekk. maa ngi ci jàmm li la Soko mi sama papa ji wax dëgg la dëgg boo xam ne kenn du ko dindi. ndax na gémmeñ bu waxul dëgg day wax fen. gis nga fii àdduna la man nee naa koo mënta dóor ba mu tëdd mënoo koo daggate morceau par morceau teg ko ci palaat di ko jaay mënuloo ko dara. gis nga fii ku fi waxul dëgg da ngay wax fen te yow ci dëgg lañ la xamee parce que gis nga nit ku baaxul du def social. social ku bon du ko def. koo xam ne da ngay fekk ay nit ñu feebar nga jël sa ñaq teg woo nit ñi ne leen kaay leen ñu dimbali ñu feebar kooku ku bon du ko def. koo xam ne sa moroomu jigéen dañ koy taxaw di ko harceler mu nekkul si jàmm nga jël ko protéger ko jël ko sang ko ba mu set taxaw ne kenn du ko laal kooku du ko bon. gis nga Sénégal nañ leen di waxante yu baax yi te bàyyi naa féq. gis nga yow kenn mënu la bonal ba nga bon parce que nit ñi ñoo la gën a xam ku bon ñoo la gën a xam ku baax gis nga nee naa TikTok bi Rox Soko no stress Georgie kenn dàqu leen a wax dëgg ci TikTok bi amul. ak Darmanko kenn dàqu leen a wax dëgg ci TikTok bi mais Sénégal malheureusement ñi nga xam ne ñooy ay naafeq ñooñu la ñuy jël di leen favoriser ñi nga xam ne nag dañuy wax dëgg parce que dëgg kaani la koo ko tux mu toxoñu am na ñoo xam ne nii bëgguñoo dégg dëgg te duñu fekke fu ñuy waxee dëgg. mais Rox yow ku dégg say wax xam ne yow nit ku dëggu nga jigéen bu fi mës a am problème taxaw nga défendre ko barki yonentu yàlla Muhammad ku fi mës a am problème ci côté financier taxaw nga defal ko social nga jël xaalisam nga jox ko mu dem faju te loolu rek yàlla dala ciy fay waxuma dara sax mais man ni nga taxawoo sa njaboot noonu laa moo tax ma gën la bëgg parce que yomal xëyam dañ ne waajur bu nekk dinañ la wàll ñoo sàmmee woon sa njaboot ak waajur bu mën a doon dinañ la laaj nan nga sàmmee woon sa njaboot say doom xiifuñu maruñu lu baax la ñuy sol lu baax la ñuy lekk ku gis say xale ni ñu amee joie de vivre xam ne ñoo ngi dans des bonnes conditions tabaar fa kàlla macha allah sama xaala xii na sama gatu gémmiñ yaa ngi toppatoo say doom yaa ngi si say doom toog si sa kër demoo dikkoo parce que nag gis nga kaay ma wax la kii nekk ci TikTok bi di fi xëy di fi gontu kooku amul jot de ñi ko nekkee xam nañ leen dañuy raar parce que boo fayee seen connexion rek ñu nga ca mais ñi nga xam ne heure bu nekk ñu ngi taal seen TikTok di live di nekk am temps di nekk ci TikTok bi. Messi Diarra doguma la maa fii waaye ñeme naa ko ci yow. demandé wu ma pour wax peuple bi ñoo demandé ma wax. waaw. yow sama doom nga. yaa ngi dégg maa la jóg. waaw léegi fi may waxee rek mooy. dama ni tey du bisu anniversaire u Maman Rox.
yéen ñëpp yéen a ngi fi woon te kenn duggul wax fi dëgg dëgg la da ngeen xaar ba ma dugg wax dëgg ngeen ñëw appuyer loolu nag lu ma rafetlu la wax dëgg yàlla waaye bu wax jotee dee leen wax bu ngeen amee seeni ay nit même bu ngeen amee laay fu 2 bal sax insister leen ngeen fier ci sa nit gis nga doomu adama da ngay bëgg sa nit bu dara dul dara bu dara dul dara deewal rek nga sincère nga ni man kii xam nga man lu ma may waali su mi mantoo ci ñaqam jox ma waaw dama daal ne li waali boole sax ko ci dina summi ci ñaqam jox ma xam nga lu ma ko may sincérité man ba may dala yéeg ci live rox bii xaaruma ba mu am ay mil man rox bi may yéeg ay pour mu am 200 sax problème la man loolu yàgg na de di forcer pour nit ñi ñëw seetaan ko bu nit ñëw ñi xasee yéegale ma ba mu yéeg nga waaj voilà defal naa la ko defal ko maam ay defal ko astafurlah defal ma ko maa ngi maam Ndiaye Savon defal naa ko maam yi Kobla defal naa ko ñu bëri ñu wor ma toujours reconnaissant man de duma la wax dama ne la ñu yor tim ñëpp jiite ko man maa leen jiite woon seen baay gi nii lu waay di def ci TikTok bi fekk nga ma def ko ba nopp ñëw toog bu ngeen kafee kaf naa bu ngeen fël-fëlaale naa ba mu des jël ay data jàmbur ki koy jàmbur di koy dugal yooyu daal bëgg bokk ma ci concurrence wu ma ak kenn ndax bëri le barkel le moo ko gën defar leen seen xol yi te tàpp seen xol yi yéene dafa mel ni nga jàkkaarloog miir bi jël balu teng si dóor ko ci sa kaw lay jëmaat boo jaaxaanee di saw doo tooyal kenn dama ni ñàkk njàmm ji ngeen nekkee kenn liggéeyu leen barke alxuraanu karim kenn liggéeyu leen jéem leen ngeen xeex dëgg rek ngeen seet fii ak 6 mois di ngeen yëg seen bopp de xam nga jàkkaarloog écran di reetaan taxul nga kontaan xam nañu bu caméra yi fayee ci li ngeen nekk caméra yi fayee da ngay sonn kenn du fay doomu aadama ngir mu waxal la lu baax ndax doomu aadama boo yëkkatee sa alal fay ko du la waxal lu dul li la neex yow danga maa fay ñaar dërëm man dama laa mën a fay yow da nga am su ma la yaakaaree woon dara man dinaa ñëw woo sama mbokk man bu sës si man présenté la ko moom yëkkati terrain may la ko baarikàlla mu may ma kër yéen en face ndox mi pied dans l'eau danga maa woo xaaju guddi nga ma woo minuit lii may ma ko ma siif ko bu ko cof loolu noonu damaa toog minuit soo ko di insister te nag musuma woo heure boobu nit ko am respect la heure normal la may woo mu ne ma c'est urgence tubaarikàlla ma dugg ci appel bi mu ne ma duggal mu dugal ku ñuy wax ajaratu Kuna Faal billaahi wallaahi séeri Mamadou Ngom ba borom yeen waaw mu ne ma kii de dalaa bëgg rek te yàlla tax mu ne ma nag naa la ko présenté affaire yooyu léegi nag déglu ko ma déglu ko ajaratu Kuna Faal ne ma soko mi te tubaarikàlla rek rëkkal na soko ba rëkkalaale ajaratu Roqee si ñetti terrain dans son ñaari terrain la ma may tegal ma ci 1 million CFA teg ko ci 1 million mu ne ma may naa la terrain yeen en face pied dans l'eau yónnil ku la neex ma jox la këyit ñu defar ko ba mu egg ma jox la say këyit maa la ko may ndax jëmmi Soko no stress ji barki Seydina Muhammad en face pied dans l'eau yeen man ak Soko suñu terrain yee den nii ba sama nekk nii après bu ajaratu roqi si après man maa ci tegu en face pied dans l'eau yeen dama ku am sa xol bu ñaaw loolu boo soxoroon loolu ku soxor mënu ko déggu li mu la wax yow li nekk man yonent yàlla Muhammad dëgg la billaahi wallaahi wal kitaab mi nii di ma yaay booy jarul waan yéen neex ngeen de xoolal mama yow xam nga bu baax kuy Soko waaye Soko xam na bu baax kuy Rox léeg-léeg ma jàpp jigéen mere ko am fu ma ci toll su ma bàyyee man kan moo may ñaan may bàyyi te bu la neexoon nga yéeg ci kaw live di ma ñaan pour ñaanu ngistal comme ni ko mama Baxu di defee génnee 500 euros jox ko benn waay ne ko demal nga live nga taf Soko nga saaga ko ndax moo wax kattante bi ma Alex Thiam kattoon yow defoo noonu génne woo 500 euros jox ma ko ne ma taalal sa live ma ñëw fa nga mel ni ku may ñaan yow boo may ñaan ci sutura yaa leen gën barki alxuraan yaa leen gën yow li ngay def lépp ci sutura nga koy defee ñaata yoon nga ma woo boole maag nit mu teral ma yow da nga baax yow li nga may defal ëpp barki alxuraanu karim sama compte Wave yaa ci mujj dugal xaalis
billahi wallahi tallahi te nit moo ñëw fekk ma mu nekk fii si sa live di fi wax mu ne dafa kontaan ci man may la jox ma xaalis pour nga jox ma ko nga yëkkatiwaat sa xaalisu bopp yow dool la ci yónnee ma ko xanaa yaa gore Maria ñu ngi koy nuyu sama milliardaire boobu keroog allo problème bi keroog allo problème bi moom da nga koo reetaan loo Maria sama milliardaire boobu tubaarikàlla ba nga duggee sama premier allo problème nga jooy mu ne moom gëj naa reetaan xaqataay ba ay voisinam du ko dégg te nee na loolu yow yaa tax mu xaqataay tey Mama Rox man duma xuloo kat dëgg la man duma nitu problème duma nitu fitna yow doo xuloo kat dëgg la Sénégal dama leen wax dëgg kan mooy Rox borom xol bu fragile la ngi nii nit boo xamante ni bëggul gis nit bu maanaam moom problème am bëggul gis nit bu sonn ci wetam maanaam genre nit yooyu yàlla moo leen. ay waay tapote leen ñu ngi signalé live bi tapote leen ngir yàlla ñu koy signalé. saaga wuñ fi kenn nday xasuñu fi kenn ba ngeen ni signalé dama ni suul geddu yow lii yow rek yaa koy def nit ñi fekk si la. billaay nga jël sa téléphone taal ko dem wan nit ñi territoire bi. sa kër rafet na de pourtant sa salon ak rafet bu la neexoon tourner ko ñu gis décoration bi mais sa simplicité dama ne nit ñi buñ la waree bëgg ci sa xol bu rafet la la yàlla di darajalee yàlla maanaam boo waree doon nit boo xamante ni diwa ngi ñëw yàllaa koy def ci jaam du looy forcé ndax xaalis ndax boo ko forcé ndax xaalis fi ngay mujjee du baax ku ko weddi laajal moo gën ñëwoon na ne wax tàlleen lampa yi di maye xaalis ñëpp a topp ko ngir la mu doon maye xaalis ba mu noppee maye xaalis la ko ñëpp a bàyyi. xanaa man maa ko téye man dong maa ci gore maa ko téye léeg-léeg ma toog ba mu yàgg rek vocal moo gën. comprendre nga. donc nit ki na jéem a defar dundam ni mu koy defee na commencé ci xolam. te yéene doomu aadama yi jàmm te di leen defal jàmm di leen defal salaam. liggéeyante bi jaru ko fi ndax am na doom yoo xamante ni kenn mënu leen liggéey ba jàpp leen. kenn takkul leen dara waaye seen ndey dafa sonn seen yaay dafa sonn te doom yooyu dañoo làq seen gërëmu ndey avant seen ndey di dem dafa kontaanoon ci ñoom moo tax seen tukki yomb lool seen tekki yomb lool yàlla suturaal leen nag ñooñu nag yoruñu lu ni gàññ waaye kenn du leen gis di leen live bi de ñu ngi koy signalé tapote leen duñu ay milliardaire Rox yow mii ci nga bokk man mii ci laa bokk Rox su léeg-léeg doo toog nit woola di la àbb 2 millions billaay yaakaare la yow boo xoolee sa bopp yow xam ni fi la nit ñi teg yow yow sa jëmu bopp boo wéetee di nga xam ni carrément sa mën-mën àggul fenn fi déedéet lu lay suturaal du yàlla suñu borom dëgg la waa doom ju mel noonu ku ko bëgg a toroxal kan ngay bëreel du yàlla billaay waa léegi kan mooy dajeeg mbër mu toll ni yàlla di ci yaakaar ndam su ngeen mënee tapote ngeen tapote dañoo signalé live bi tapote leen dañ koy restreindre rek dañ koo signalé billaahi mu ngi nii xoolal fu ma bës du dem dafa def lu mel ni genre ma xam loolu ay signalement yu sadik la ñuy def dañ koo signalé tapote leen bu ngeen gënee tapote gis nga mu ngi nii dañ koo signalé xanaa xamoo ñoom pour ñu am sax 2000 vues yu leen di seetaan il faut ñu provoqué tooñ kenn di xuloog moom waaw yow tooñoo kenn déedéet yaa ngi waxtaan nit naka la war a comporté woo pour mën a avancer ci àddinaam xanaa xamuloo tey nit soo bonee ak boo nekkoon milliardaire sax boo moytul ci dërëmi neer ngay mujjee am na ñu daan luye oto di ci bàkku am na ñoo xamante daan luye appartement di fa live di fa defee lépp di ci tiitaru waaye tey ñoom ñëpp a làqatu jamono day changé jamono day ñëw yow jëloo sa làmmiñ bi yaakaar cay tekki dëng yow sa tekki yaa ngi ko yaakaar ci sa liggéey fexe nga ca réew ma nga nekk ba nga am ca kayitu réew ma waaye fexe nga tamit ba jur fa sa njaboot ba sëy nga tubaarkàlla macha allah te ba léegi amul ku ne maa tëddee Rox kenn waxul ni maa Alex Thiam li muy sob yëpp xam ñëpp la xam Alex Thiam ñëpp la xam waaye xamul loowoo doo loolu rek jigéen ju baax da koy confirmer ñëwoo Europe di taxawaanu ñëwoo di def bii bëgg na bii xuloo nag mbalit la boo liggéeyee ba raw leen dañuy wax pour jéem laa dab ki nga xamante ne nag moom dafay daw di la dàq te mënu laa jot kooku lu mu yor dala koy sànni Mama Rox
te ñoom amuñu jàmm parce que li tax mënuñoo am jàmm yow la ñu bëgg a gis nga torox te yow boobu ba léegi ñoom bañ ñu commencé di la yéene nga torox sax masuma la woon gis nga takk or ay plaqué laa daan gis ngay takk léegi da ngay yéeg avion dem dëkk ak dëkk dem di jëndi or ñooñu duñu kontaan dama ni say noon duñu kontaan bu ñu yeboo fégal nit nga yéene ko mu torox ci jamono bu muy takk ay seenu përëm ak ay seenu xaalis di góorgóorlu nga yéene ko torox jamono di dox ba kooku di jël vacances di dem dëkk ak dëkk di jël hôtel bu ngand di ko wan askan wi yow nga dem dëkk ak dëkk jóge Italie ba France amoo looy def dem dugg ci kër Alexis Thiam maanaam xam nga li problème bi lii ëpp na waay dañuy waxtaan rek di yaay ak doom dañoo toog nii rek di filaale di sàjj dara xewul coon tëggul yu demul dem si waali wayu oui sama lay dama jaxasoo est-ce que du ma leen may taaba ak dëbbal lii de taaba dëgg la de soko ñëw na baarikal waa gis nga xanaa xamuloo am taxul yuusu woy la déedéet Mama Rox dama lay wax lu garaaw man gis naa milliardaire bu may topp man ngir waali woy ko ba léegi waali woyu ko ndongoloo daawul woy nit ci am jikko la daan woyee nit ki dëgg la kenn woyu la ngir nga maye oto mësuñu la gis ci seen nit woy la nga yëkkati caabi kër jox ko wala caabi oto te pourtant foo dem ñu woy la bàkk la yëkkati la xamul loo ko may sa jikko bu rafet te lenn war naa la ko wax xanaa xamuloo Rox yow dépassé nga taxaw ci kaw ndaanaan ci kaw seen naan da ngay yëkkati say 50 € di ko baatere woykat bul ko defati waaw bu ma ko gisati di non dootul amati bëggatuma gis loolu xamul tax waa bu la yàlla teralee danga ko war a xam metti woon na de yoon bi xatoon na de dëgg la amoon na ay xaaxaam nga xuus jàll te kenn jàllewu la ci ñoom waay teen bi gënoon na fee dégg nga rootaaleel leen suturaal leen wuyaa bu defee la na te defoon yow xanju nga wax li dëgg barki ndate mi bu yamulee nga wax ko la ka yaa xanju waxoon ku neex ku toog la rek teen bi gënoon na fee deey yow ndate Mama Rox rootaale la yow mama billaahi bëggoo sax may wax bay prononcer turam waaye bañu la ak la bëgg gàcce googu moo tax ñu fexe ba jaxase la yow ak nu ñu koy waxee waaye mooy may bési moom amul ak yow benn problème waaye gaynde lañ ko may jënd ko mu yuuxu ñu dóoraat ko beneen gaynde mu commencé fu ma bëgg dem laay dem man kay koo xulool dalaa wor pourtant ba mu tàngee ba tàng ñoom aada moo di laay ñoom soo ko war a dal ci kawam yow yàlla ko protéger ci suuf nga ko defee ci suuf yow booy ñaan sa nit ci suuf nga koy defee moom buy ñaan nitam day taal laay fam di ci utaale ay buzz ndax bu taalul laay fam di def noonu du am ay vie ay 300 personnes ñoo koy seetaan sénégalais lii mooy dëgg ki nekk derrière tout mooy Mama Bakhour astafurlah tudd naa tur ba nag wi sama ndey yée wa dinaa fit la non garaaw dina comprendre aada sama waay la day comprendre keroog li ma yàq yow keroog dama toroxal dama jàpp toroxal ma waxal ma ay bal yi ma waxal moo rëy ne ma xoolal tekki woo dara Barcelone nga nekk sa xarit la yow rek lay wër sa yaay sax amul duus xoolal gàcce googu rek mu ngi may toroxal ndax jëmmu Mama Bakhour xanaa ko say duus sa yaay amul duus 4 ans xanaa nag 4 ans nag sa waay lu la xëy na ci ko amul woon duus sax di nga ko jéem a lijjanti si diggante bi xanaa waaye saa bu ci xulooyee rek te yow dalaa bëgg nag moom aada dalaa bëgg comprendre da nga koy comprendre waaw moom sama xarit la nag waaw yow da ngaa am liggéey yow moom sama doom nga waaw une fois yow tappale woo pour di mën a fay say luyaas dangaa am liggéey non dañ koy waxtaan quoi nañ waxta dee yow da ngay xëy as góor ga
ñu ngi lay tooñ nag naan laan da ngay laab ay meeru tubaab ak da ngay toppatoo ay màgget dama ne loolu. damay laab de billaay tey jii rek xoolal soko waaw sama doom dagguma la mais tey rek am na maire boo xam ne presque xaw naa daanu sama kaw mais dama koo nengeñ daal di koy dëj teg ko ci lal bi. waaye sama ndigg lee doon yàqu nii normal tey rek. waaw barki Serigne Touba Mbacke maa ko defar maire bi ba mu jekk laalal ko rosa defar ko ba mu jekk couche ko defar ko ba mu jekk solal ko daxasal ko ay poqataanam defal ko déodorant defal ko lépp di ko yëkkate pour teg ko ci chaise roulante bi rek maire bi bàyyi maag yaramam tey su ma amul woon doolay yax dama koo ndengeñ rek dëj ko daal di koy teg ci lal mënuñu ko arki yonent mënuñu loolu xoolal mënuñu ko lu ñu mën mooy li ñuy def dugg ci réseaux sociaux xoolal dañuy dugg ci réseaux sociaux déglu ma fii dégg neex a waxtaanal nag ci réseaux sociaux yi la ñuy dugg def ay tappale waaw boo produit bii produit bee tappale njublang yaa ngi dégg def ay tappale loolu leewul du liggéey bu diñ de yow da ngay tuur sa ñàkk ngay tuur moo tax ñoom duñ la reetaan mukk nga nekk Europe di xëy di bala ay mbedd moo gën nga nekk Europe doo liggéey di wër di tappale jàpp sa àddina yëpp ci ay gaynde ay fleur ay live naa live boo amul koo xulool di tappaas nit ñi boo sa sëgën bi doxulee ngay tappaasaate yow boo xuloowul ak Rox kenn du la seetaan di doo am ay vie su ma doon moment Rox mii barki Seydina Mohamed boo populaire waatee du ma la wuyu sax ndax kenn du la xool bi bu programme xuloo amul yow yaa ngi ci ay 2 bal li la yàlla def moom nga mérito ndax nag fii yaa fi njëkk am 1000 vies ñëpp bëggoon la sincère ci yow ñëpp nekkoon sa xarit man mii sa xarit laa woon lu tax ma bala soo baaxoon man dinaa la ba di ñëw ci Rox dangaa baax yow mi ma naan jox ay photo nit ñu dee saagal yaayu Rox man xaw ma sax kuy Rox ma saaga ko ba jaare fa am ci traumatisation sama xaaju dugg yëpp nga yàq ko man avant ngay dugg ci man noonu laa baaxee woon mosuma yàq jigéen nga nekk nit jalousie ndax lan góor ñi dañ koo bëgg Mama Rox na dafa jongoma bu daan taal live am ci plateforme bu Mama Bakhour maanaam nit ñi war a may gaynde Mama Bakhour dañuy jël gaynde yi di ko dugal ci Rox ndax jongomaam loolu yàlla mooy def lu mel noonu mbiru yàlla la quoi nga jalousie loolu tappaas ko xuloo toroxal ko foog ni yow dangay toog di diriger seefe woo fi kenn doo seef ñi nga bëgg a seefe danga leen di jox ay 500 euros boo leen joxul 500 euros ñu talal sa nu dara dañ lay talal ba nga ni ñooy Rox nag joxe xëyoo di liggéey moo tax ma ni la bëggatumaa gis man boog samay bët bëggatumaa gis artiste bu mën a doon nag yow moomu loo taxaw ci kaw seen di baatare xamalu tax jeex na parce que da nga nekk jigéen sësoo si kenn amul benn góor nag bu lay fayal sa appartement damaa bëgg mu leer benn góor fayul sa appartement xale jigéen yi nekk fii yëpp dañoo dëkk ci appartement yu rafet xoola yëfi caga la ñuy def pour iri góor ñi ñëpp xam nañ nu mu demee bu kii yónnee 600 euros ka néew doole nga laaj ko ay 300 euros ka sa xaw a am doole dëgg nga laaj ko 1000 euros waaw di def root ci dugal bii ubbi bii mosal kii ñamal kii mosal kii kële mosal kii mosal kee ñamalaate yow ñamalaate woo da ngay liggéey di ñàkk di tedd di jëriñu yaa ngi dégg fi mag yi màgg di nekk fa nga nekk di daan sa doole te nag amuloo borom kër waaye taxul nga jël sa tànk bi def ko ni bërëru mbaabo fu ne nga dem fa yow foo dem dañ laa invité doo dem ci programme jàmbur di ko forcer moo tax foo dem ñu woy la tagg la teral la loolu alal mënu ko jënd nee naa la milliardaire yaa ngi fi te kenn woyu leen da nga foog ne da ngay am xaalis rek yow lan moo tax Wally ni mu ko defee ak yow defewu ko ak ñoom pourquoi Youssou Ndour ni mu defee ak yow Rox defu ko ak Mama Bakhour te pourtant yow lay concurrenceal te nit ñi punkal ñëpp bëgguñu ko moom yow la ñu bëgg ndax ñoom dañuy seetaan TikTok ñoom ñëpp am TikTok privé ba ci Wally Seck day seetaan TikTok privé xam nañu nu mu demee moo tax mu ne la xoolal Rox borom Allemagne taaba ngay def ak dëbbal te looloo war borom kër Wally Seck mu lay tontul say noonu parce que xam na ni da ngaa gore te doo ko wasa wor ci àddina moo tax foo pikiiroo Mariasin dafay naan ay doom
yow ku am Wally Seck am Youssou Ndour am Sokono stress yow Rox yow boo amul jàmm yow kan mooy am jàmm. dégg nga lii boo amul jàmm kuy am jàmm. ñoom tey bu concurrence bi ñuy def ak yow nii yow yaay jàll TFM Mama Bakhour làmmiñu buri bii da nga kaa mas a gis mu taxaw TFM da nga kaa mas a gis. yu da nga foog ne TFM daal yow da ngay wat sa bopp doon gel gaayin di nappaate naan milliardaire nga te kenn gisul yow nga changé kër gi nga dëkk milliardaire du dëkk ci immeuble milliardaire day am këru bopp. milliardaire warul dawal oto normal ay Ranzac ay Ferrari yeeg oto yooyu di ubbi mel ni laafu avion yooyu nga war di tiitaroo ab milliardaire warul dugg ci TAP bii TAP Air TAP international milliardaire du ko bu man min naa milliardaire de yow Mama Rox barke alxuraanu karim xaritu milliardaire yi rek laa xaritool xam nga la mooy problème bi man sama dignité moo tax man maa am lu bëri ndax man damaa di du ma leen ñaan. da nga diiñ dëgg la. ak maa miin milliardaire yi sama milliardaire bu baax bi nekk fële ca Suisse. macha allah. femme roi ak borom Canada. gis nga kooku buy voyager xam nga lu muy dugg. dee ko jox njaboot gi. waaw dootul am yow da nga war a dem ci soirée Wally Seck woo la nga ñëw mu wéet ak yow lamb poosam teral la. ndax bu méttee ba métti da ngay taxaw dëggal sa bopp. waroo jàkkaarloog Youssou Ndour sax di ko baatare. ndax li ngay def ci ñoom dañ la war a honorer te ñu ngi lay honorer. yow da ngaa xër ci ñoom sax moo tax weccit bi nga yor war ci dimbali. waaye nag sama doom yoo xamante ni benn loxo nga il faut nga déglu ma lii xam naa fi may waxee. doo comprendre tey. comprendre naa. ñoom ñooy ñoddi ngir ñu bëgg leen. dama ni Wally lu mu la wax dafa ni la carrément soxna Aïdara mu ngi lay nuyu. yow soxna dalaa xam. yow soxna xam na la. ba di la nuyu Wally ne la soxna mu ngi lay nuyu. xaritu Roxu soxna Aïdara ñi baax ñëpp yow lañu xaritool. Mama Rox soo gisee terrain yi ci yow 1 million yi ci yow or yi ci yow ku la waxoon bis dina ñëw ba yow ngay jënd or rek mu jaral la ngay dugg avion yow dëkk ak dëkk di nga ko gëm yow ay jamono. déedéet. waaw doo sant yàlla nag dangaa gisul li la yàlla defal. maanaam xëy de Pikine da laa daan taxaw bu Sayer Thiam rombé ma ne ko aal ma foofu 100 francs ma jënd mburoog too. léegi yow sa cheveu naturel da ngay dagg billet dëkk ak dëkk attaché votre ceinture laal sa café ci kaw dama ne ku sa nday liggéeyul mënoo am lii waay. foo koy jëlee sama doom Kumba extension li ma jox mat na presque 30 perruques. ak Anita xeer loolu foo koy solee. dëgg la ak perfect xaw ma sax fan laa koy solo. waaw léegi Kumba station yow loo ko defal ba mu defal loolu yëpp. moo ma jaaxal te social bu ma am ay millions la ciy def. moo jaaxal moo tax ma ne la doom ju ndeyam liggéey yi bul ko yéene fande boo ko yéenee fande dibi lay reeree teg ci gazelle xam nga gazelle mooy bu weex bi te daan fuur. waa te bu la neexee nga def ci gloria boo feebaree. def sa gloria. boo defee gloria mu fuur jëli ca kaw. xol mooy nit ma delluwaat ci xol bu rafet bi. du ma génn ci xol de ndax yàlla sax ba muy wax dafa ni wa innaka ala xuluqul alil azim loolu la bàkkee woon sunu sang bu tedd bi di Seyduna Muhammad xaatimin nabiyyi wa imaamal mursalina neewu ko yaa dàq julli ci askan wi neewu ko yaa dàq génnee asaka ci askan wi te lii ma lay wax ci ponk l'islam la bokk neewu ko yaa dàq génnee sarax yaa dàq leen miskin wax ko loolu yëpp tapote leen xam nga ko wax dani ko yonent bi man sa borom tagg naa la ci sa jikko bu rafet bi jikko bu rafet bi moo la def daniñ kóor yow lingeer nga dariñ kóor nga garmi nga sénégalais dañuy stressé ñëw sa live di reetaan di kaf di foo yow xooloo nit ku siiw xooloo nit ku siiwul ku la demandé da nga koy yéegal ñoom balaa ñoo jël nit dañuy xool ba xam kii siiw na yow booy xaritoog nit doo xaar mu yónnee la xaalis ngay doog a xaritoog moom kii jàpp nit te yàlla tax bokkul ak kii jàpp nit te alal tax booy jàpp nit te alal tax bu alal ja demee nga dem bàyyi ko
moo tax ñi nga àndal ñëpp da ngay góor ak ñoom ba à la fin ñoom dañ lay mujje wor par la force say rawaan ñoo lay taxaw boo xoolee sa rëddu baaraam yi su ma wàccee mën naa la wax ni mu mel xoolal sa rëddu baaraam yi nga xool demal ci yeneen borom xam-xam nga laaj leen yow da ngay fecc di yëkkati say loxo man ma am lu ma ciy liir te at bi ma doon xaar am naa ko léegi barki alxuraanu karim bu ñu yaboo fégal duñu la gën demin benn yoon kon yàlla sa dootul exister karma dafa am boo defee lu baax am lu baax boo defee lu bon am lu bon boo fi nekkoon di def lu bon du ma la assuré yow ni ci bànneex ngay dëkk ñi fi nekkoon doon finnaal doomu aadama yëpp gis nga leen de ay tolof donc mu nag billahi wallahi wa tallahi ñoom ñëpp bëgg ci finna yow nekkoo ci finna di karma dafa am yow tëj lu woo kenn yàqoo kenn génnewoo la modifu kenn yaa ngi dégg dañuy sonal jigéen nga jóg taal sa plateau xeexal ko injustice dafa am nga taxaw génn xeex injustice yaa ngi dégg bu la neexoon suba nga gàddu sa saak wàcc aéroport Léopold Sédar Senghor génn dem xoolal amoo kenn problème xam nga ñan nga amal problème waaw mooy ñu noonu ak yow te ñooñu par force dañuy noonu ak yow mënoo ci dara ci mission nga ne par force la kenn nga fi gis ku yàlla yónni rek yebal ko jox ko mission biiri mbokk sax danga fay am ay noon dëgg la boo ko xamee ak boo ko xamul gis nga baadoola mënta ànd ak ki yàlla teral baadoola mënta ànd ak ki yàlla wekk dëgg la purux du gërëm ñami daaw de man damaa gis ci jamono bi ñu toll ci TikTok bii yow laay gis nga nekk influenceuse bu mag boo xamante ni maanaam da nga yaay faale jaaxaanaay nga tëddee ubbi sa dënn bi xajal ci ñëpp moo ne ñi ngay xulool tey ñu noonu ak yow ñooñu ñoo nekkoon say xaritu démb amoon noonu ci réew mi de ñoom ñooy say noon ñi nga lebaloon lu baax xoola ki la mujjee war Modou Mbolo moom benn bëtam bi sax baaxut mu lay war te yaa ngi ci àndoon ak moom ci noonu ak benn patapatam buy wax di def nii di jël ay sàngaram ak yépp nga koy contrôler yow nu waay mën a mel xeeboo ko yow ku xeebul Modou Mbolo bàyyi ko sa kaw live ay live 10 000 personnes Modou Mbolo daa ma sa wax ba am 30 personnes yu koy seetaan tey de grâce yow yaa ko teg ca kaw ak kaw waaye ba mu la wooree ba léegi su ma rombee Modou Mbolo yi live ay 2 bala koy seetaan yaay xorom si yaay jimbo bi cappuccino bëggal ngay naan xoolal fu mu toll nii soko bii laa lay maanaam lumière bi boo bëggee dégg-dëgg yow yaa yor lumière bi lumière baa ngi say loxo ñoom ñooñu di pokkaleeru ñëpp di def émission di jaayaale seen i sëgg nag yu ñàkk fayda yooyu nga xamante ni liggéeyu tappale la ñooñu ñëpp boo noppee wax ci ñoom ñu fay kenn dootu leen a dégg. barki Seydina Muhammad xam nga man yow yaay sama lu guy yow daal yaa yor sa toggalu guy yow yaa ma conseillé kii Assane Diouf nekkatu fi fay na Maam Njaay dem na côté yaa fi ne yaay samp ko la neex ñi àndoon ak yow wangeetu la maam laa la bëgg a may na nga takk ko ñaareel waaw Maam Njaay mi ñuy forcé fu déedéet yow laa koy may ndax léegi dafa dépression xaw ma lu ko maam daa bëgg rasta sama xel jaxasoo maam dafa bëgg ko rasta te yow maam xam nga ne boo jëlee sa rasta yi takk ko ci kaw moom àttanul loolu yow ci jëmu bopp yow yaa nopp maam yow non moom moo ma nopp maanaam moom dafa jooy yow nga jooy yow maam waaw yow maam yow boo solee ti dëgg la moom jooy na waaye yow it jooy nga ndax yow it àttanoo lëmbalam parce que moom it àttanul tamit sa say bercaaki maa la ko waxul rek maam daan dem ba siin woo ma appel vidéo di waxtaan ak man ndeysaan dalaa bëgg nag wallaay taalaay déggoo ma de maanaam maam man carrière am dama ko defal loo xamante ni amul benn influenceur bu ko defal dëgg la yaa ngi dégg maanaam man su ma la bañee dëgg duma wax ci yow déedéet
xanaa nga doon nit ku bono ba ñëpp naan ca mbay. Maam Ndiaye bonut Maam Ndiaye soxorut yaa ngi dégg xam nga kan moo bon xam nga kan moo soxor ki soxor bi maanaam mooy imagineel tey Mama Rox nga jiite mbooloo du mu mettee nga jël xale bu kenn xamul comme ni la Modou Mbooloo war barki démb rek boo ko waxee boo ko waxul mu ngi dagg sa xol boo ko waxee boo ko waxul metti na la trahison dafa metti surtout trahison boo xamante ni seen nitu démb moo la ko def defoo ko waxoo ko bëgg am ay vie rek ak bëgg nit ñi ràññee ko naan kan yaay jàmbaar mu jaral ko mu teg ngor amul du question de ngor sax parce que moom wérul woon yaa ko def nag yaa xaritoog ak dof moom wérul moom yaa ngi dégg te bu daan ñëw fii nii da nga daan dióog moom lu neex nga commencé ko def nit mbooloo commencé di sol yëre yu rafet ngay ànd ak moom di vidéo nit ñi di ko ràññee tey ku fonk mbooloo de grâce yaa tax ñu naw ko waaye boo fekkee baadoolo di ko sang nag lu la ci fekk yaa ko def ab caga boo ko fekkee muy cagatu nga takk ko naan danga ciy jaamu yàlla boo demee liggéey ñëw fekk muy kattanteeg may ga ba ca bopp koñ ba yow waroo am lu la bett parce que yaa fekk ab caga bu doon cagatu nga naan danga ciy jaamu yàlla jikko borom pax da ngay xool TikTok bii borom doole yaa ngi fi nitu doole yaa ngi fi ñi fi yàlla teral ñu ngi ci TikTok bi yore ay faux compte doon ay boromi tur doon ay boromi ndombal tànk waaye yow Mama Rox nit a mën a wax lu dul dëgg wala yow sa rakk ji dañ koo takkal seen kii tànk seenu tànk loolu bokku ci débat bi waaye damay profité waale laaj yàlla ko. ah man de yëguma ko kooku de mu ngi doxee soxla màggali woon dañ ko takkal bracelet yooyu. moom laa lay wax nii ma ne la man de yëguma ko maa ngi koy dóoba yëg kooku màggali woon na kooku ñu def ay soxlaam bu xëyee gis nga jaay bracelet bu ñu la ko takkalee xoola dañ lay jox ay 300 mètres gis nga Touba Dakar dafa sori gis nga ay waxi dof sax bu ko tontu gis nga la ndongoloo la Jaan Mbaay waxoon ndongoloo bul ma tontul waxi bañ waaye Mama Rox bu ma tontul waxi bañ li bañ di wax bu leen faale ku ñu takkal bracelet doo dem ba Touba kon waxi dof la ak waxi nonsense yaa ngi dégg bu kenn mere kenn na ngeen defaraat seen jikko yi rek bu ngeen defaree seen jikko yi ngeen tuub yàlla mën na leen a jéggal da ngeen def ay ñaawteef yu bon yoo xamante ni loolu moo leen topp karma yéen a ngi xuloo seen biir juboo amul seen biir barki salatul fatiha xam naa ko de te xoolal di nga ko gis léegi seen kanam ñoom ñooy mujj di xuloonte seen biir di cottalante barke alxuraanu karim billahi wallahi wa taalaahi xam nga lan mooy tax loolu du mën a ne mooy Mama Baxuur ci boppam nay génnee xaalis bi rek di joxe loolu moom bu ko defee moom jàmm dina am na ko jox ñu mu àndal yaa ngi dégg na leen di jox rek waaw ndax fan yii am na ku mu ci yéexoon a jox barke alxuraanu karim yaa ngi dégg man dama nettaleel kenn nag waaye xoolal ñoom seen biir barki salatul fatiha ka nekk Sénégal ak ka nekk feneen ak ka nekk ca kaw ak seen chef amuñu jàmm amuñu salaam seen waxtaan yëpp ci kaw la nii yaa ngi dégg lu ma lay expliqué lan moo tax yow yow bi ngay xuloo ak Maay Bessi Mama Baxuur da cee dugg woon lan moo tax yow bi ngay xuloo ak Maay Baxuur lan moo tax Mama Bessi dugg ci lu tax Maay Bessi dugg ci lan moo tax yow bi nga leen attaqué ñoom seen mafia ñoom laay faluñ la de dañoo bàyyi ba sénégalais yi nar a comprendre moo tax ñuy profité di gaaw di wax mais ñoom amuñu juboo seen biir barki salatul fatiha billahi wallahi taala ak sama tray bàmmeel bëggante wuñu xoolal nga am téeméeri personnes yooyu àndal te juboowoo ak ñoom ci biir nga ànd ak ñaari nit yu sincère xanaa xamoo yow àndandoo gu bëri amul njëriñ Mama Rox déedéet laay 10 personnes liñ lay jëriñ boo mënee am benn personne bu lay jëriñ lu la 10 di jëriñ sa avantage mooy nga jàpp ci benn boobu dëgg la barki Seydina Mohamed wallaay dama ni bu doon mbooloo gu bëri mooy gañe kon duñu gañe jamonoy yonente ba ña daan xeex ak yonente ba ñoom l'islam bëri wuñu woon waaye jinne yi sax dañ daan gàddu dañ daan soppali bu doon ay picc di ko sànni nit ña di ko sànni yéeféer ya
jinne yi di xeex géej gi sax da daan xeex jàppale woon na yonent yàlla Ibrahima ca ba muy xar géej ga loolu mooy histoire vrai waaye Kounkandé mi mën a duul xeesal ba weex xaw ma Mame Ndiaye Savon moo ko jaay diw xaw ma day diwoo xamaa mu Mame Ndiaye Savon ak hydrogène bu bëri bi ci nekk weexal ko tal mu toog ne day peling xar bi la géej koy gi. maam di jaay maama koy jaay peling bi. loolu laa yaakaar nag gis nga Mama Rox kii nee na Soko Xam nga est lu la très wax? intelligent laaw la cat macha allah bu leen cat non sama parce que doom. xam nga lu ko waral Mama Rox su dëggu moo ko waral dëggu kase moo ma ko waral dëggu rek xoolal billahi wallahi taala ñi ngi fi xulool ñëpp moom moo tax nga xuloog ñoom bëgguñu xuloog yow maa ngi lay wax lu garaaw alal dafa doy waar boo nanguwul liggéey lu leen di ci dugg gis nga boo nekkee influenceur wala influenceuse da ngay jéem a jàpp ci dara boo jàppul ci dara xoola askan wi ñoo lay manipuler parce que xoola dañ lay tere nelaw sax da ngay dem bay nelaw ñu fay la ne la kaay nga live ku mënal sa bopp kenn du la manipuler heure bu la neex ngay tëdd heure bu la neex ngay yeewu heure bu la neex ngay xëy bu ñuy xuloo di wax ak yow yaa ngi sa liggéeyukaay mënoo leen tontu da ngay bàyyi ba liggéey ba wàcc léeg-léeg nag nga jël pause ñamal leen benn 30 pause yow sa pause àggul 30 minutes yow 30 minutes dong ngay pause léegi 25 minutes yi nga leen di may 25 minutes yi ngay taal rek ma naan taal seen gat yi mu tàng jël rek ñoom ñu fanaanee di laay ba fa jaar kon yaa leen mën yow yaa ma formé de yaa may formé. ñoom ñooy dem di jënd ay nit yow jëndoo kenn ñoom ñooy dem di wuti ay nit di wuti ay armée nationale di wuti ay bosoka di wuti nu ñu reyee nit di wuti nu ñu complowee nit dañuy réunion ci yow billahi dañoo def groupe la ñu def man maa nga fa woon dama xam ne ay doomeraam lañ ma rocceeku seen biir ndax man kenn du ma gàddul ay bàkkaar bàmmeel daa sew billahi ba ma fi nekkee ba léegi masuma saaga nit ko dee nit ku soxor baaxul yal nañu yàlla musal di ànd ak nit ku soxor boo ànd ak nit ku damaa soxor génn. lu iñaan la lay digal lu soxor rek la lay wax yow ku sa yaay nekk hôpital ngay wër influenceurs yu mag yi ku nekk nga bëgg ko neexal 500 000 man dong maa ci gore maa ni ko jëluma ko 500 000 du ma jaral may saaga néew bu dee barki démb naan tànk bi laay seeñoo dëmmay jug yow de doo naaw kati guddi moo tax sa mbir fajar nga koy def suba ngay xëy taal lampay tàkk ñëpp di doxi seen soxla nit ñi di xoole nii yow ngay live waaw ndax doo jóg guddi doo naaw ndax am na loo xamante ne bu ko nit ñi nee doomu aadama yow yaa raw dëmm est-ce que comprendre ku mën a topp nit di ko xuloog moom juróomi at yàlla doo bàyyi juróomi at yow kii di gën a am visibilité yow ngay gën a dallu ginnaaw amoo dara kenn seetaanatu la kenn mayatu la gaynde yow yaay wër di maye gaynde sa carte ngay jël sa carte crédit ngay jël di jënd ay gaynde dem di ko maye te booy live kenn du la may gaynde ñoom duñ la may de yow yaa leen di may ànd boobu àndu naa fekk la xaalis waaw koo ci jox xaalis boo ne ko loo ko sant mu defal la ko waaye taxul nga doon chef ku ne xam na ni Youssou Ndour du ministre du état waaye moom ak état ñi fi nekk mooy seen baay moom ak état de Youssou Ndour waaw keroog bi mu jàkkaarloog Sonko daa summi kii bi grand boobu bi Sonko ne ko Youssou grand boobu bi rek ko summi mu ne ko mu ngi fële mu ngi fee ma teg waa léegi salaire yi nag soo ko xool nag bu yéexee nag ma ne ko salaire yi bu yéexee mbaa du ñëw ci yow di ñaxtu salaire yi bu bu salaire yi yéexee xoolal xam nga man dama am bàmmeelu biir man dama nekk fii di jéem a xam nga man moo tax ku nekk laay waxtaanal man dama am bàmmeelu biir mais li may wax nii moom Mama Bakhour moom ko gën a xam barke alxuraanu karim nee nañ li leen joxoon dafa tuuti woon te toog nga waañ man dama ñëw ba ci waañ bi fekk la ngay toog ma tàpp sa xottu taat bébé client la dóor la tàpp la bës ko noonu naj ko ba pare ñëw fóon la su ma la fóonee ba pare ma ñëw di la xasal ay palaat damaa baax ci góor de boo demee ñëw ba la ngay ñëw ba aspiré kër gi yëpp barki yàlla te bu may puub nii damay xam ni may puubee dama koy waddal ci biir pax mi normal bu amee lu tax dama koy fomp ba mu set nettoyé ko man bokk naa ñoom nga xam ne dañuy ñëw ci kër jàmbur yi day fu leen neex de ci kaw territoire yi fu ne ñu puuf bu ñu génnee ci douche bi yàq douche bi man maay neex dalal
maay neex a dalal au fait maanaam damay ñëw defar sa kër damay ñëw yokk hygiène bi waaw may la jàmm may la salaam ba pare boo leetoo renversé dama lay wokkal sa diggu bopp dégg nga lii dama la koy booba wokkal joge barki alquran góor gu mel noonu de moom la ñëpp di wër wax dëgg maanaam man yàlla dama kolan dëgg la waaw dëgg la de dama lay feccal am na fu wax dëgg yàlla moo taxit tubaarikàlla borom États-Unis wax na ma ko keroog bi nga ko bàyyee dafa jooy ba wadd ku ma bàyyi nga xaru ne ma Roxy ma ne ko naa mu ne ma sa doom dafa romantique dafa am attention mu ne ma su ma yeewuwaan nii message am laay njëkk a gis te bi ma bàyyee ba tey damaa manqué ma ne ko di nga ko nam ma ndax réglé woo waaw xam nga lu neex Mama Rox waa léeg-léeg nga ànd ak nit ba ko te du ko yëg du ci bàyyi xel léeg-léeg nga ànd ak nit fas ko bu yàgg génne ci sa xol bi bu dem ba bu yàgg daal seet naa ba seet daal waaw ay réer boo may bëgg a jàpp sax xoolal ñun duñu ay ngaaka ñun bu ñu ñëwee xoolal rocc rek jam ñun dañuy rocc jam te bu ñu jamee fii jam day porté ba pare nag xoolal nu ñu neex la ñu sànnal ñu koo ci dëkk bi ndax am nañu bàmmeelu biir am nañu sutura duñu laal kenn waaye ku ñu laal nga laalaake waa dëgg la nag waaye nag wuy ma damaa bëgg nag waa mu ngi noonu ba kii doon ko bu leen ko mu ngi noonu waa léegi waa Soko tey jii nag xale yi samp nii yëpp tubaarikàlla waa fi mu toll nii nag sama doom ji moo tubaarikàlla ku la toggal dama daa bulet étincelle la Soko dama daa bulet bu ñu danqaale tubaarikàlla poobaru étincelle jël rouge bi fiiri raare ko ba mu wow sànni ko ci biir soos bi surux waaw wala mbaxalu puuj pat tooy kat bu saf kaani saf poobaru doom saf laaj surtout laaj bi nii laaj dafa baax ci doole góor jigéen ñi nañ koy dugal ci dama daa rek soos bi reposé wu nga ñeex ko mu surux waaw na moo loolu ku la baal ak cuuraay takkal la ay fer zone loolu waaw loolu yëpp dafa am lu ko jiitu waaw da nga vitesse yow da nga gaaw dëgg la wala da ngay waajal pare laay da ngay tàggatoo non tàggatoo ma de suba barke Seydina mu xam parce que xam nga lu tax guddi laay fu ma parce que suba damay xëy suba 6 heures du matin laay xëy dañuy waxtaan non ñun dañuy waxtaan coupé wu ma de maa ngi nii toog dew ma fenn sama doomi fuppali nañ waxtaan siifal sàllar ñikul waxal lu la saf maanaam laaj bii dafa baax laaj góor laaj lii nit ku soxor du ko joxe laaj dafa am solo sunu mag ñi ñoo xam laaj moo tax ñu tuddee ko laaj espagnol ajos la koy tuddee ajos ñun laaj lañ ko tuddee laaj turam dëgg du loolu gëstu leen ni mu tudd almaañ tuddee ko nublaawux almaañ mu ngi ko tuddee nublaawux baa xam nga ni Mama Rox laaj loo ko laaj mu jox la ko dégg nga lii dafa baax ci deret booy lekk laaj doo gaaw a tële booy lekk laaj sa deret da koy raxas surtout laaj bi nga xamante ni sax bi ci gën a gën sax mooy nga jël ko nii xolli ko lump ko bu fekkee da nga nekk nit ku ñàkk sens jëlal laaj nga dugal ko ci sa pochette bi ngay doxantoo wala sa saak nga bàyyi fa doomu laaj laaj loo ko laaj mu jox la ko booy toggal sa jëkkër reer guddi gi nii soo bëggee lal bi neex yow xoolal def ci ay laaj yu bari waaye bu la leeree ni dangaa tayal wala dangaa gis mbaax jarul ngay def laaj bu bari laaj dafa garaaw ci góor de moo raw petit cola mag ñi xam nañ lan mooy laaj te dafa bari ay secret yu ci nekk jinne sax ñemewul laaj ab dëmm boo nekkoon lumpal laaj du ko yëy du ko waraxu laaj waaw dafa bëri ay secret yu nekk ci biir laaj waaw nga toggal sa borom kër nag waaw tubaarkàlla mbaxalu puuj paaj bu bëri laaj waaw sama doom def ci laaju doom yi waaw sama doom am na poobar boo xam ne day fayu de laa étincelle la tudd ku ni laaj ne poobar yée bii day fayu mooy étincelle bi day fayu de ñooy wax amuñu na mais jëkkër boo ko poobarulee moom du la mën a poobar yii jëkkër da nga koy poobar ba mu saf ci reer bi
boo poobaree sa jëkkër ci reer bi ba mu saf barki Seydunaa Muhammad boo ko njëkkee tëddi sax moom bu ñëwee di tëddi dina fexe ba daaneel taabal foofu am lu mu jaxase foofu pour nga yeewu. poobar moom ku ñu poobar ku nekk mënoo nelaw noonu ci jàmm moom. dëgg la nelaw sans combat doo ko mën. poobar moom loolu lay def. waa xoolal sama doom tegal foofu sa baaraam ma ñëw. kii damaa topp naan naa ko jël ndax dama ko mës a sauver benn yoon xaw ma insister ci ma jël ko Anaïs. jël ko allo waa. waa. naa de. ça va. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. dama laa topp ba sonn. ah. dëgg la lii tey foog ma wax ko. parce que dafa am benn jour. yàgg na. yàgg na trop. ma nekkoon ci benn kii mannequinat benn agence mannequinat. yow xam nga mannequinat yi ni muy demee Sénégal. xam nga li fa am. xamoo ma xamuma la. jour boobu ma ñëw jëluñu ma. léegi xale bu góor bi génn fekk dama jot invitation bi rek. C'était la plus belle fille de l'Afrique amoon na Mali amoon na Sénégal. ba bu mujjee bi Mbathio Ndiaye mosoon na ko jël. bi daan am 2STV. je pense moom la. boobu la Mbathio jóge Koungheul di liggéey salon Adja Thiam dëgg la. je pense moom la léegi ma ñëw jour boobu jëluñu ma génn. ma toog ci benn côté Ngor bi noonu. 200 laa yoroon. maak Chocomi ñoo bokk quartier montagne 6 laa dëkk. falaa juddoo falaa yaroo falaa màggee. jour boobu nga fekk ma fi ma toog ci benn banc. ma nuyu la nga fay ma. nga xool sama kanam nga ne ma lan la. ma expliqué la fekk dama génn xale bu góor bi ne ma. genre proposé ma benn affaire pour que mu ma jël yaa ma gën a xam dama dugg ci débat bi. loolu ban année la woon wax ma datu année bi. lii ma lay wax ni jàppatuma ko mais lii may wax ni Mbathio Ndiaye moo jëloon moo gañe woon loolu. Miss la ba doole li ma bëgg a xam parce que dafa am ñuy déglu. waaw comprendre te li ngay wax ni maanaam dafa war a leer. yow da nga gisante en personne wala. en personne boobu mi ngi gën a nekk xale moom moo ma fekk sax ma toog ma jaaxle yoruma lu dul 200 ma war a ñibbi yaraax magasin montagne 6 laa dëkk. ma war a ñibbi yaraax ma fekk ko mu fekk ma toog ma expliqué ko ak sama bakkanu doom xamuma ko mu yëkkati téeméer jox ma ne ma demal si. am na ay njaganjaay yu def virage Ngor bi boobu xaw ma dara Almadi. mu ne ma demal foofu nga jël oto boo demee ba Pétincelle di nga am lu la yóbbu yaraax. lii Rox defal na ma ko te xamuma mu ne ma yii boo forcé dañ lay nax foowee la te doo am li nga bëgg te jigéen nga demal nga ñëw lay ba fi nga jëm. mais da ngay jël oto am na njaganjaay yu doon wiiri foofu njaganjaay mu yóbbu la parce que fii guddi bu amee la manqué xam naa moom 26 tak moo tax sànq ba léegi may insisté ma fooweewul woon yàlla ak sa jëmu moo tax su ma duggee suñu kër yàlla ak sa jëmu moo tax. kii nii lan la xaaral chéri may ma kii di wax naan complot bildaaxi ak sama bakkanu njaboot bildaaxi wallaahi wal kitaabi kan lay complot man kii man xaw ma ko sax. Rox xaw ma aw ma sax numéro téléphone tamit nag yéen aw ma sax
aw ma sax yow numéro. Coko Mama damay Rox. ñëw ci ngor boobu noonu mu wax ngor xoolal tax ma ne la man fàtte naa ko man damaa nekk xale bu ndaw gis sama yaay mu nekk ngor di jaay nekk gor di toog fi mu toog mu bëri ay meeru lawbe yu bëri yu fa doon ñëw ak seeni doom sama yaay des fois bu tubaab ñëwee sama yaay tant que tubaab bi ñëwul ci moom maanaam dignitéem ak faal gi mu sant mayu ko sax muy topp client yi yooyu ma am benn jour seeti ko mu toog ma gis rek client bu ñëw rek law bay dem daal di koy kar ci kaw mu toog ma gis ko fi mu toog suba ba ngoon jaayul dara ma gis ne client bu ñëw rek law bay daw ak seen doom yi kar ko mu ñëw mu ne ko waaye yow yaay yow doo jóg mu ne ma ñii de dañuy njëkkante te man mënuma njëkkante ma ne ko bon mu ne ma naam ma ne ko tey nag sa naqar jeex na parce que man li tax ma dem seeti sama yaay man ba gis looloo waral ma takk sama sër ma ne ko yaay toogal comme fii lii moo fi am njëkkante ay client mu ne ma naam ma ne ko yow dootu fii boobu man maa ngi liggéey salon bàyyi naa jàng bay liggéey salon laa doon liggéey sama yaay di ma fayal 7500 may liggéey salon Fat Seck avant may dem ci yeneen salon yi ma fekk ko mu toog ma ne ko ñëw ca ëllëg sa laa ñëw ma jël fi mu toog noonu ma jënd peña yooyu jël bagage yi dugal ko foofu ñëw toog tubaab bu ma séen nga commencé ñuqali gaare sa oto ma ñuqali mel ni fit xam nga man damaa yàgg tuuti ma ñuqali mel ni fit fekk la ci kaw maire ya nga xam ne dañ doon daw ma dàq leen a daw gën leen a nekk xale ma ne ko man lii xaw ma woon ne looloo fi am man looloo ma yóbbu woon ngor avant sama yaay di ma bàyyi virage ngor laa nekkoon gis nga foofu noonu ma toog sama fukki moroom ak juróom ñëw nañ fa di jaay seen bopp xëy suba ba ngoon amuñu lu ñu lekk ma jëndal leen lekk jox leen du jeex du xaaj man moo tax ñii di toog nii di ma duulal man ay reetaan sax damay jàpp man xaw ma lu bon man conseil yu pertinente laay conseillé sama moroom xale yu jigéen ñi musuma cagatu musuma tux musuma naan man liggéey rek laa xam ku ma xam ci liggéey nga ma xamee lu ma waaye waxal danga ma koo sosal parce que man munuma nekk di wër naan maa ngi justifié wu parce que ñoom sax dañuy duul ba nga xam ne ñii dañuy gëm seeni fen wax la nag comprendre nga madame Durand mii nii xoolal ma xaaral soko madame Durand mii nii di telli man fan laa ko xame virage laa ko xame dama fekk nii man ma toog nii di jaay samay moroomu jigéen dañ daan ñëw sañ sa ba jekk mel nañu war a mel te dàq ñu ma ñëw sol seen tubay wallaahi ku ma ci songu daanu ñoom ñi ma ci songu ñëpp a daanu ku ma ci songu dangay daanu muy ren di déwén di ginnaaw suba di ginnaawaati suba parce que duma ku ñuy songu dama leen gën a am ñaanu waajur ñoom ba ñuy taxawàllu ñii ñu leen di ëmbal ñii ñuy nekk man maa ngi toog sama pooju ndey di ko dawal chaque jour xanaa xamoo man bu ma toogee ba nit daal di may xase naan ma sa ndey ay njara la doon jaay ay li man damay kontaan parce que man j'aime bien di wax man sama jaar-jaar su ma neexoon dinaa fi nekk di créer ay vie mais duma ko def ndax su ma ko defee tey xale bi toog di ma déglu mën na ñàkk jom man j'aime bien may wax naan da doon metti Mama Rox justification bi day bëgg bëri nag am na loo xamante ni maanaam xanaa mu bañ ma fi fekk quoi su ma fekkul dama ko wuute fekkee dafay waral léeg-léeg gis nga Mama Rox xoolal yow moom moo nit ñi dama ni kii joxoo ko gaynde bu yéeg fi di wax lii te wax ji mu fi ñëw wax fi dafa bokkul woon sax ci waxtaan bi waaye Olof Njaay dafa ni ku la defal lu baax boo ko waxul buy lim say noon na la ca boole te àdduna la ñu nekk ku gërëmul doomu aadama ni yow doo gërëm yàlla ku jomb gërëm nit ki la defal lu baax nit ki la teral yomb nga wax ci moom lu baax doo ko defal yàlla sunu borom mi lay jox dépense te masul ñëw sa kër di fa añee te saa boo xëyee yàlla xéewale la loo lekk ak loo naan Anis fayal ñu sa micro bi tuuti. D'accord. tëj naa dama ni ku la ne Mama Rox maa la yor nee ko deewal nañu dee ba xam ndax day tere yow nga continuer dund yow wala sa dund dafa yàqu dama ni ña la wor bu mu la metti boo bàyyi woon xel ca xaritoo ga
la ko sas da nga xam ni ñii yàgg danañ la won ginnaaw ànd bi setut sincèreul yow yaay ànd ak doomu aadama di sincère jëmale ca moom mais ñoom sincère uñ jëmale ci yow preuve est nekk toujours ñu lay jéem a tuur ay wax di la diaboliser ak Sénégalais yi waaye nit ñi dañuy am ay xel ñoom bu doon da nga toog sa live bi ku fi romb nga sànni ko gaynde mu yéeg waxal la lu baax dinañ xam ni wax lu baax loolu ay duul la yow seet sa woo ku la waxal te man mii la xam man Soko barki Seydina Muhammad dama xam Rokhaya Fall mii man dama ko xam de dama ko xam xolam partage bi ko kii di seedeel nii pourtant man maa ngi toog te barki démb moo njaay la partage teg man barki démb la mais ku def dégg mais kenn moomul kenn nit ñi boo leen defee lu bon dañ koy wax ba keroog ñuy dee waaye boo leen defee lu baax dañ lay ñaanal ba keroog ñuy dee ku bañ dégg lu baax bul def lu baax danga koy dégg par force te du ànd ak justification dañoo niinal sa ceeb yow ba ngay def lu baax loolu dangaa xamoon ni bis dina ñëw nga dugg ci avion yi dem Europe ba ngay tarbiya sa ndey ñoom fu ñu nekkoon bi sa yaay di sonn toll ci ay diggante bu tayee ñu dëpp cin li ndax cin li wow na koŋ ku ne xam na lan mooy jaay mën nga xëy mu dox mën nga xëy du dox nga gis coono boobu sa waajur bu jigéen daan ko dund nga ñëw ne ko tey damay dagg lii parce que sa kattan mayu la nga yëkkati ay bagage ba noppi di daw ci ginnaaw client yi yaay booy coono bii de man maa la koy teggil yow yëkkati nga billet màkk ba tàyyi jox ko sa ndey ci baatin nag laay waxeewu ma ci zahir ak baatin bokkul baatin mooy lu bët dul gis loolu xel a koy daj borom bopp moo koy dégg waaye zahir mooy li ngay gis nii jaxaran bët may la ko nga gis ko ki fekk sa ndey muy sonn ci fajar gi toog ci ay taabal yu ndaw di jaay ay jara ay touriste tubaab ay jeunes yu am 17 ans ay aji màkk di fa daw safa ñaanu waajur ba tàyyi dama koy wax moytu leen doom ju làq ñaanu waajuram da ngeen bëgg am gàcce rek topp leen ci doom ju làq ñaanu waajuram rawatina waajuram dem ba làqu bàyyi ko fi xam nga kan moo neex a bëreel daan ko mooy doom ji daan toroxal ndeyam ki ndeyam nekkoon ci fitna jaabante hôpital di jaabante fële li ñu koy waxee kaso ba ak rëbës di yóbbu ay añ doom dana màgg noppal ndeyam noppal sa ndey nekkul yëkkati ko dugal ko ci 4e étage mooy jaar ci ay escalier yow da ngaa noppal sa ndey loolu noppal sa ndey la noppal sa ndey takkal ko or filmer ko wan ko àddina bi yëpp noppal sa ndey la waaye teral sa ndey bokk si na xartum sax boo ko ñawelee sa ndey nga filmer ko wane ko loolu teral sa ndey la déedéet doom bu ci teral ndeyam ba làq ngërëmu ndeyam kooku nit mënu ko daaneel liggéeyu ndey ñaanu waajur dama leen di wax secret bi du la def milliardaire déedéet bu la sa yaay mënoon ñaanal nga nekk milliardaire sa yaay ñaanal ko boppam doon milliardaire waxu yàlla la du effacé wu yent bi moo ne addunya taqdaamil ummahaati waaye aljana sax taqdaamil ummahaati mu ngi ci nu suufu tànku waajur yi jigéen yi yonent bi moo ko wax yonent bi ay waxam wax yu la wax yu ilaa wax yu yu xaa booy dund si àddina di defal doomu aadama yi di leen suturaal soxna si dugg si ne man bi ma nekkee Sénégal Rokhaya Fall mii daf maa masoon a fekk ci diggante boo xamante ni su ma dimbalul woon may ma téeméer gis nga téeméer boobu moom xeebu ko de xanaa xamoo nit dina nekk ci situation boo xamante ni boo yëkkatee 1 million may ko du sori ci moom waaye nit mën naa toll situation boo xamante ni boo yëkkatee benn junni may ko junni boobu day mel ni ay milliards ci moom ndax fa nga ko mayee la gis nga dimbali
moo tax dimbali doomu aadama secret bi ci nekk ak génnee sarax ñu bëri xamuñu secret bi boo nekkee Europe bul yónnee sa yaay sa baay wala sa yaay mu génneel la sarax déedéet génneel ko sa bopp yow ci sa ñàkk yow booy génnee sarax bul ko yóbbante ñu bëri seen ñaan du nangu du jàpp parce que dañuy yóbbante seeni sarax ñu leen koy defal ci réew ma yaa koy defal sa bopp yow bul takku bul naan roqee faal bul sax xoolal bu la neexee sax bul sax saraxe yow li nga am moo ëpp doole loolu parce que yonent bi moo ni àjjanay doom mu ngi ci tànk suufu ndeyam addunyaa taqdaamil ummahaati waaye aljana aussi taqdaamil ummahaati ñaar yooyu yëpp boo teralee sa ndey foo jaar am teraanga boo suturaalee sa yaay foo jaar am teraanga yow dangaa juddu nekk xale suturaal sa yaay ca Sénégal fekk ko fa muy liggéey di daan doole muy xëy du jaay dara ndax ñàkk kàttanu mën a daw ngeen ko yaay booy ba mu nee na naam ngeen ko jox ma pare gis nga problème bi yëpp base bi ndey la xoolal waaye xool bu ma ci jugee damay gën a bëri wax te saa bu ma gënee màgg rek sama xel mi day mel ni banque li ma sori woon sax daf may gën a di jege nit yu foo yi di gën a bew di gën a def ay trahison ma leen di gis nii kon su ma nee la Rokhaya Fall gor nga gar mi nga te doomu gor nga te gor rek ngay doon mënuñu laa yàq ba nga yàqu mënuñu laa tilimal ba nga tilim ndax nag ëmb juróom-ñeenti weer benn bis ba xaw laa rey sa wayjur bu jigéen dong moo la ko mën a defal te ku liggéeyal sa wayjur nag di nga dégg waaw góoram di nga dégg jërëjëfam te jërëjëf jooju dafa am yàlla sunu borom mooy appuyer du la def milliardaire du la def immobilière du la def ngay dawal avion waaye dama ne la liggéeyu ndey dina la def tooxi doona boo dugg liggéeyu ndey dana la wàllu nga génn ci ak jàmm nag ak say oom yu sedd liggéeyu ndey lii la man ci doom ay nit di la kompaloo di la pexeel yàlla ñëw siggil la foofu ñii bëgg nga jooy yàlla ñëw di la booleeg ay nit yu lay kontaan loo lan moo tax yow Youssou Ndour bi nga xamante ni mooy international nitu àddina yëpp xam nañ ko lan moo ko woo mat ci yow ñi def challenge ci Youssou Ndour nu mu baree lan moo tax sa vidéo barkeel ci yow Youssou Ndour ba muy génnee live télé boobu noonu nga challenge woon ba Youssou Ndour bëggee la ci def la doomu boppam nga ni ban la bu fekkee dañoo bëgg concurrence ak yow nañu def li ngay def Soko way bi nga ni lan nga ni way bi ban way la waaye yow te way bi nag xoolal daf maa fekk ci ay moment yoo xam ne xanaa xam nga way bi sax way bi dafa neex nag de booy way woowu nan la ko wayee ci woon sax waay ay waay way wi sundur boobu nga challenge woon yow àddina yëpp di ka way ni que Chunai filmé abila la vie contre Afis United agence mu ma fekk ca yoonu Paris ba def sa vidéo bind ci Mama Roxu seul wala nga bind ci Roxu soo daamaa teb àddina yëpp di ko toppandoo ñaanu way jur a koy defal doom loolu kan di ko forcé nga naan waay bi ma siri ca wooyee maag aada boo jigéenu aada boo li njàng doon challenge yow la ñu mujjee challenge ñëpp di jëf Youssou Ndour mi ñëpp a topp di ko bëgg mu topp la bëgg la yow ndax li mu gis nga yeewaat woyam wi Youssou Ndour kenn ka mën a nag moo la njëkk a judd moo la gën a màgget moom béjjaaw na béjjaawoo béjjaaw bi mu béjjaaw moo tax muy tent blonde boobu barki Seydina Mohamed bàyyil sa karaw gu ñuul gi mama Baxur bàyyil sa karaw mu ñuul barki alxuraanu karim da ngaa béjjaaw ba yàpp béjjaaw bi moo tax ngay def tent bu blonde
man ma xam la xam ne nag nday yi dañu benn nag nday yi dañu benn loo bëgg a dégg loo bëgg a dégg dëgg yi may wax ci sama gémmiñ nii xoolal alxaq rek sama bàmmeel laa ciy seet déggoo ma de nu waay mel tey bul mere kenn sa jikko moo soppaliku doon gaynde fàdd la nga nërmeelu àddina wan la ginnaaw àddina wan la ginnaaw yar la wan la doomu aadama da ngay simple Rokhaya Fall dafa simple dafa baax yàgg na def lu baax ba muy def lu baax tukki amul bàyyiwul ba lu de yaa ngi nelaw ba yandoor sa yaay moo la